sant leen gërëm leen yéen ñi safoo di teewlu seen xibaar info yegsi nañ ak beneenub xibaar boo xamante ne nag dafa ñeel kile di Cheikh Yérim Seck ak jabaram ba woon di Ngoola Diva moom nag gannaaw ba nga xamante ne daal dinay dugg ci ab live Adamo kile di Cheikh Yérim Seck di ko xamal ne nag moom mii di Cheikh Yérim Seck takkoon na kile di Ngoola Diva waaye bëggul benn yoon ay nit nag daal di xam ne moom daal dinay woo Adamo teg ci nag di xamal kile di Adamo ne ko li Ngoola Diva di wax nekkul benn yoon ab dëgg nekk nag ne kile di Adamo moo ngi ci ab live te live boobule nag lu ëpp ay junni nit ñi ngi ko doon seetaan waaye kile di Cheikh Yérim Seck xamul woon mbir moomu benn yoon mbir moomu nag daal dinay tax ba kile di Ngoola Diva nag mer ba futt nag génn di wax ay bal jëkkëram ba woon di Cheikh Yérim Seck di ko xamal ne nag bés bu génnee ci kaso bi yàlla ak moom moo tax ndax daf ci def kémtalaay kàttanam yóbbu ko ci ay sëriñ waaye ki la di Cheikh Yérim Seck nag purux la du gërëm ñamu daaw bu ñu sukkandikoo ba léegi ci ay kàddu Ngoola Diva moom nag yëkkati na fa ay wax yoo xamante ne tegginawul benn yoon ngir ñu daal di koy tudd waaye nag jàpp leen ne Ngoola Diva nag ma ngay xamle ne bés bu ñu ko bàyyiwul rek fépp fu ñu ko woo dina leen wuyu si te moom nag même bu ñu ko defee ab plainte dina dagg bi yee jóge foofee ca France ñëw fii ci Sénégal ngir lijjanti mbir moomule. Ngoola Diva nag daal dinay dikkaat bu baax a baax naka la doon sëyee ak kile di Cheikh Yérim Seck sëriñ yamu ko daan yóbbu ak la tax mu daal di génn kaso daje bu njëkk ak yeneeni jabaru Cheikh Yérim Seck moom daal bàyyiwul dara moom nag yemul foofu ndax ma ngay dëggal ñi xamle ne kile di Cheikh Yérim Seck dafa daal di takk kile di Nabou Dash moom kile di Ngoola Diva nag ma ngay xamle ne mbir moomule lu am la te ki ko xamal nag mooy ab employé wu kile di Nabou Dash loolee nag daal dinay tax ba kile di Cheikh Yérim Seck nag ci guddi gi mu daal di génn def ab vidéo di indi ay leeral ci mbir moomule loolee nag daal dinay tax ba ci internet beeg réseaux sociaux yi TikTok yi ak bépp réseaux sociaux rek nit ñi ñi ngi ci yëy yàb bi ku nekk di ci def ay live ak di indi sa xalaat ci mbir moomule rawatina kàddu yu ñaaw yi nga xamante ne kile di Adamo nag daal dina koy génne daal di koy teg ci ndoddu Cheikh Yérim Seck ak kile di Ngoola Diva di xamle ne nag li nga xamante ne Ngoola Diva ma ngi koy wax amul benn yoon ndax kile di Nabou Dash sëyul benn yoon ak kii la di Cheikh Yérim Seck